assalamu alaykum mbokk yi ñi safo di cette ancienne télévision Sahel TV ci seeni xabar li ci gëna fess ñukay doré fi ci noir shot and ak kurel bi nga xamni ñoy seytu lepp lu jëm ci walu wote yi ñom nak nak demb nak ak minuit bu mu jotté lañu daldi tejj manam ab dossier yi nga xamni candidat yi da wonon ñoo ngir déposer ko lu soxal nak wote wu député yi nak nonu nak ci bir mbir momulé bari nak ay parti politique yo xamni bobu ba tay ñi ngi daw nak ngir yobbu seen ay dossier ngir déposer ko bala nak ap date bu len jox daldi jeex nak nonu nak ñom dal wa kurel bi di seytu lepp lu jëm ci walum wote yi gannaaw bu ñu joxé won nak ay date ngir nit ñi mëna ñew déposer seen ay dossier demb nak lañu daldi clôturer ap mbir mu jëm ci walum wote député yi ba tay timit ci xibaar yi ñu and ak lu jëm ci walum baccalauréat ci atum ñaari jinnek fukk ak juroom ñet lolu nak gannaaw bu ñu génné ap résultat yi lu jëm ci session bu jëk ak ñaari li session lolu nak ñuy wax ni ap pourcentage bi dana tollu ci ñaan fukk ak ñenti pourcent 1,7 lolu nak mu doon première session ak ñaari li session gannaaw nak ndaw ñi bu ñu démé def ap bac ba nappi rawatina ñi nga xamni ñoo amone session dal di ñom timit dem defaat lolu nak résultat yoyu le fuñu tollu ni genné na yépp bu lolu motax nak ap pourcentage bi ñi nga xamni ñom ñoo nek ci kurel bu yoral lepp lu jëm ci walum jàngalé bu kawé bi ñu dal di ko joxé ba tay ci xibaar yi ñu daldi and ak yeen ci app sitting bo xamni amon na fi ci Nokshot ci kanamu nak keuru jitu rew mi naka nonu timit ñi nga xamni ñoo doon ñaxtu di wax li leen metti moy ñi nga xamni seen ay dom ay selfis lañ woon nek fele nak ci Algérie ñu daldi leen bu jant bi bobu ba tay ñom nak seen ay mbokk di ñaxtu rek di ka ñaawlu bu baaxa baax waye di wax ni ñom dal bëgg nañu nguur gi def seen kem katan ba jema nak indi safara ci mbir milé ngir nak sen dom yi nga xamni ñom lañu neubjant bi ñu daldi génni ci bëre bi nga xamni mom lañu nekk jamono ji ñom nak loolu ñukay ñaawlu bu baax ndax bobu ba tay ñuy wax ni ñom dal la bëgg nañu xam seeni ay dom fu ñu fété rawatina nak budé ay yoon tek na leen loxo bobu ba tay ñu jëm ci def jéego ngir ñu daldi leen génné fu ñu nekk batay ci mbokk yi ci ap formation bo xamni amon na fi ci Nokshot fele nak ci keur ñi nga xamni ñom ñoy liggey lepp lu jëm ci walum théâtre ak cinéma ñom nak ñuy amal ap festival bo xamni année bu jot din koy def fi ci Nokshot nak nonu timit wa keur cinéma ñom timit ñu dal yëkëti ap formation bo xamni ñu jaglel ko ñi nga xamni ñom ñoy liggey lu jëm ci walum théâtre ak cinéma fi ci bi rew mi ngi ñu tagat leen bu baax waye timit wax leen li nga xamni dal mom moy seeni wareef fi ci bi rew mi ak luñ ko wara defé ñu def ko ci anam bo xamni day doon lu deppo ak nit ñi luñu soxlo fi ci bi rew mi nak nonu timit lolu motax wa maison des cinéma yëkëti ap formation bi ngir tagat ñi nga xamni ñoo ci nekk bu baaxa ba ngir ñu mëna xam nak ap liggéey bi lu am solo la fi ci bi rew mi ba tay ci xabar yi ñu daldi and ak yeen ci ap reportage bo xamanteni nak équipe Sahel TV defoon nañ ko lu jëm timit ci waluma setsetal ñuy wax ni dal la jamono ji gis na ni Nokshot dafa bari mbalit mbalit yoy le askan bi ñom nak fu nek lañ koy tour te fu len neex rek lañi tour mbalit lolu mu doon ab mbir mo xamanteni bu ni ñawlu la trop rawati na ci nawet bi ñu nek ndax te mbalit bi dana doon lu mbir mo xamni day indi nak ay xéetu jangoro yu doy war rawati na nit ñi dootu nu nek ci jamm ndax yoo bu bari ak tilim loolu mu doon loo xam ni daal askan bi ñu koy ñaawlu ba loolu moo waral la ñuy wax ni daal ci ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk fii di waa kurel bi nga xam ni ñoo ciy liggéey rawatina waa communauté urbain ñoom timit ñu ngi def seen kem kattan ngir liggéey bi nga xam ni war nañ ko def ñu daal di ko def ba dëkk bi daal di set rawatina ci bërëb bi nga xam ni askan bi moom lañu tàmm di fa tuur mbalit ba tay ñu jéxal xabar yi fele nak ci bitim rew ci Mali ci élection présidentielle yu ñu yëkëti woon nak altiné nak dimanche blé passé ñu daldi amulon ap wote yi nak nonu timit ki nga xamni mom mo nekk fofu jitu rew ba tay nak de Boubacar Keïta mom timit ñuy wax amna nak lu ëpp fanwer pourcent ci li nga xamni mom la jot am wa koku lé di rivalam di Ismaïla Cissé mom timit mu am lu tollu ci 17% nak nonu nak ñuy wax ni dal dafa melni ki
fa nekkon jitu rew mom nak mom mo daldi nek nak ci kaw waye lolu téréwul nak ap deuxième tour bo xamni dinañ ko yëkëti ngi daldi ko fa amalé melni dal jamono ji fele ci Mali ci ñi nga xamni dal ño bokkon ci jonganté bi bu jéma xol nan la ni def buñu tab kenn ci ñom daldi jitu rew Mali dal dafa melni ñi ngi ñaawlu ap mbir mi ba laata na ke ñuy daldi yëkëti ap deuxième tour bo bu mëna xam nak kan moy fétéwo rew Mali mbokki li na fi amone ci xabar li ci gëna fess di leen gëreum ci and bi ak tewlu bi sen television sahel tv di leen jox dig dajé bu ëllëg inshallah ci yeneen xabar.